asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ak di leen ziyaara. jiital nuyu ak ziyaar bi ñi taxawee jàkk ji sëriñ Basiiru Géy imaam, sëriñ Xaadim, mboolem ñi fi teew di fi dundal waxtu juróom yi ak nawaafil yi, di ñaan yàlla dolli leen baraka, nangu seen jàmm yàlla. amoon yéene lool nag di dundal barab bii ndax al masjid lillah, di ko dundal ngir yàlla ci wàllu ay xam-xam yoo xam ne ñu ci jéem a dàkkaaf rek di ci jéem a waxtaan, jàpp ni lu am njariñ la ci doomu aadama yi. bii jàlloon ñu waxtaanoon ci thème koor. tey jii dañoo bëgg waxtaan ci wàllu muñ, ndax dañuy wax ne as-sabru nisful iman, muñ mooy genn wàllu gëm yàlla. kon muñ ponk bu am doole la ci lislaam. képp koo ko am nga lépp. doomu aadama lépp lu mu am mën nañu wax muñ ginnaaw yàlla moo tax mu am ko. lépp loo xam ne xañees na ko ak ñàkk muñ suyee na ci. moo tax ñu muñ képp ko koy def yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yëpp. ni Alxuraan waxee fasbir kama sabara ulul azmi, na nga muñ ñi nga xam ne ulul azmi nañ muñee woon nañ ko muñee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ulul azmi bokk na yonent yi ci gën a suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a teg ay naqar ak ay musiba ñu mun ko. tàmbale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sayidina ibrahima alayhi salaatu wasalaam, sayidina Muusa, sayidina Isa, sayidina Nuux alayhi salaatu wasalaam. alxuraan tamit day tagg ñu muñ, di leen xamal ne ñoom buñ leen fay gu mat, fay gu duum lañ leen fay. innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. am na fi waxee alquran tamit nee na as-saabir fi ma'iyyatillah, kii muñ ànd nag yàlla. inna allaha ma'a as-saabiriin. ak naa wasbir li xukmi rabbika, li suñu borom àtte na ko muñ. naka noonu ak ñi nga xam ni dañuy muñ day tegtale mahabbatullahi ci ñoom, ndax suñu borom moo ne wallahu yuhibbu saabiriin. kon ñu muñ suñu borom am na ci ñu am mahabba ak bëgg ak sopp. am na foo xam ne tamit ci alquran mi ngi xemeñ looy ñuy muñ yow bu màgg ñu muñ dal moo gën ci ñoom. ñuy waxee naan wa in sabartum lahuwa xayrun lis-saabiriin, buñ muñee looloo gën ci ñoom. kon ku suñu borom teg dara, moo xam naqaru adduna la, moo xam jafe-jafe adduna la, moo xam musiba la, am nga gànnaay bu gën a for muy muñ. boo ñëwee ci alquran am na ñetti mbir yoo xam ni suñu borom dañuy defal nag ñuy muñ: asalaatu minallaahi, ak rahmatu minallaahi, ak hidaayatu minallaahi. alquran daf ne wa bassiri saabiriina alladiina idaa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim. gis nga salawaatu min rabbihim, teral boo xam ne xéew boo xam ne daa ko seen borom, wa rahmatun ak yërmande, wa ulaa'ika humul muhtaduun, mooy ñoo tegu ci yoon bi. am na fu muy waxee tamit ci alquran ñi nga xam ne dañuy muñ suñu borom yoon bi mu leen di defal, te loolu ku gëm yàlla boobu moo ko mën. wa lakum zawaabullahi xayrun liman aamana wa amila saalihan wa laa yulqaahaa illa as-saabiruun. ñu waxee tamit lilladiina sabaru wa amilu saalihaat ulaa'ika lahum magfiratun wa ajrun kabiir. kon ñi muñ tey jëf ju rafet, ñoom ñoo am magfira, ñoo am ajrun kabiir, njéggalu suñu borom ak tiyaabu ji ko rëy rëy, ñooñu ñuy muñ dañu ko am. neen yonent bi fasbir innal aaqibata lil muttaqiin,
kon na ngay muñ suñu borom ñu koy def ni soxtaan bari na lool daf ñuy waxee naan wasbir fa inna allaha la yudii'u ajral muhsinin na ngay muñ ndax suñu borom ñii muñ di fànk du sànq seen tiyaaba mukk li ñu leen fay dara du ci nax kon muñ lu jar a bàyyi xel la ñëw ci yonent ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bëree bëri anas mi ñett ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombal na benn soxna ci bàmmeel muy jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ittaqillah wasbiri ragalal yàlla te nga muñ ndaw si ne ko yow xamu ne ab yonent la de ne ko yow de li ma dal dalaa dalul rek ay doo ko xamal bi ñu ko rombee jàll am ku ne ko kii ab yonent la ndaw si ñu ngi ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk kenn ci boobaa bii nii muy bëkk nii mu ne ko yow yonent bi xam moon yow la woon xam moon ab yonente nga mu ne ko yonent bi ne ko muy mi ngi amee comme la dalee fu njëkk fa rek bu ñu dalee sa kaw ci sens boobu mooy ñun ñun boo ko defee nee na damm nga ñaw kay musiba ba néewal nga doole ji kon muñ kon fu ñu ko tàmmoo dëgg bu mu la dalee ci sens ñu bañ a salit muñ fa sens foofu lañ ko tàmmoo foofu tamit bu la nga ne la nekk ñëwee ci Buxaari ak Muslim ñu nett ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon séddale alal am leen ci nit ñi maanaam ma uridu biha wajhillahi maanaam lii mu def nii nu mu ci yàlla yi kese mooy daal séddale bi daal jaar bu yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xibaaree mu ni yàlla yërëm Muusaa alayhi salaatu wasalaam ay dëkkandoom ay waa këram looloon nañ ko la fuuf liñ may la kon dinaa ko muñ yàlla tax Seexul Xadiim gis nga ni waxee si Masaalikul Jinaan min kamaali za'taraahu kitmaaniha man kaman afaahu llaah nee na bokk na ci matuñ muñ bi ñu la gaaree fa sensé nga nëbb ko ba nit ñi sax bi ñu xam ne yow musiba dal na la daal naqar sangam dal na la loolu bokk na ci nit li nga xam tàmm na ko loolu ci wàllu muñ am fi waxee moom Sëriñ Tuubaa naan nit ki dafa war a muñ téye boppam ci ay bànneex ak mboolem yoo xam ne dañ koy tere nit ki war naa muñ ba téye xalaatam sax en radiyatil afkaar xalaat yi nga xam dafa suufee mënoo ko wax saw làmmiñ nga fexe ba muñ ko ba doo ko xalaat loolu tamit nit ki mooy tàgg boppam ba àgg ci wet googu ak muñ ci xéewal ak muñ ci jàmm muñ ci xéewal ak muñ ci jàmm loolu tamit am luñ ci wax ndax dana ci wax tuuti dañuy wax ni balaa moom ak musiba ci gëm bis penc bi doon kooku mën a muñ gëm ne yàlla am na bis penc bi dana di kooku moo mën a gëm moo mën a muñ aw naqar ak aw tiis ngir ëllëg moo tax ne fa rajulu man yasbiru fi aafiyatin wa niamin haysu tafi allaa yakun raakinan laha wala taxurrahu walam yakun mustarsila mu ni dëgg góor dëgg jàmbaar mooy kii muñ ci xéewal ak ci jàmm muñ ci xéewal ak ci jàmm naka la am nga xéewal am nga jàmm am nga wér-gi yaram ñu la na nga muñ mooy da ngay fexe xéewal googu ak jàmm jooju ak wér-gu yaram googu nga fexe bañ a jeng mukk jëm ci loo xam ne yàlla koy fere te xéewal googu ak jàmm jooju ak alaj bu mu la lor bu mu la wax bu mu la lor kooku mooy muñ ci jàmm muñ ci xéewal naka noonu tamit sa njaboot muñ ci tamit am na ay dajale ñetti dajale am na ko ci suñu tubaab waxee ci Masaalikul Jinaan nii na muñ ci njaboot am na yoon woo xam ne lay àggale ci yàlla mu muñ ci ay lor muñ ci ay wax muñ ci ay jëf muñ ci njaboot gi nga xam ne yàlla dala koo séddeel la ci jiitu mooy dañ ci gën a taamu mooy nga wakkiilu yàlla ci njaboot ci gërëm ci yàlla sa xol sedd ci njaboot ci benn ngoogu moo ci gën a kawe ba ci gën a digg doomu mooy li la yàlla wërsëgal ci alal nga leen di dundal sa kem kàttan bañ see cof dara mooy ñaar bañ ci gën a xam ne bu baax la waaye téew moo ci féete gannaaw mooy am ci ñoom yitte nit ki mën nga di ko dundal mën ngaa gëm yàlla ci ñoom tamit waaye mën nga leen mën jox yitte ndax njaboot boo kan dañ ko jox yitte may ko nopp loolu tamit lu am solo la
nekk ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xam ne suñu borom nam mu ni ci moom ak yiw faaw mu natt ko ci ay balaa ngir lan bu yemal xiyaamee suñu borom gën ko mën a fay bu mat na fi waxee suñu borom ahlul balaa laysa lahum miizaan nee na ñi nga xam ne suñu borom teg ay musiba fii ci àddina bu yemal xam bu ne fay kenn du ko pees bu ñu koy jóor rek ñu gën a bare boo ñëwee tamit ci sëriñ bi am na fu muy waxee ci hikma ci wàllu muñ da koo tàmbalee ci ay waxam ni barke bu duggee ci mbir mu néew da koy bari ni barke bu duggee ci mbir mu mën a doon da koy bari ni teggin nag bu duggee ci mbir bu mu mën a doon da koy rafetal ni nag teggin ñetti xaaj la wax teggin sa diggante sa bopp teggin sa digganteeg mbindeef yi teggin sa digganteeg sa borom mu ni teggin sa digganteeg sa borom mooy da ngay wattandiku ay tere topp ay ndigalam muñ ay tartaram ay balaam muñ ko loolu mooy teggin sa digganteeg sa borom neen boo ko defee wattandiku tere yooyu da lay muusal ci sawar topp ay ndigalam nag da lay dugal àjjana muñ ci ay tartar ak i balaam da leen musal ci mbugal ak yaraanga yow xiyam mu ni doomu aadama ñaari xaaj lañu benn mu nekk mukarram aw muazzam wala mu nekk maxruub bu dee ci suñu borom teral màggal ko lan digal mooy nga teral ko màggal ko bu dee suñu koo xam ne suñu borom da koo xirtal ci lu ñaaw mu ciy sóobu lan la digal mooy nga suttaraal ko ndax suñu borom da koo suttaraal ay ayiba waxaat mu sëriñ bi ni àddina ñaar fi nekk teggin ak baraka mu ni jiite nañ teggin ci barke ndax barke du ñëw mukk lu dul ci ko ami teggin ni teggin ñaar la teggin sa diggante sa borom sa teggin sa diggante sa borom ak sa teggin sa diggante mbindeef mu ni teggin sa diggante sa borom ba tey nee na mooy nga topp ay ndigalam wattu ñu ko ay tereem sant ay xéewalam muñ ay balaam bañ koo mooy mukk bu dee teggee si diggante ak sa morom nag ma nga fexe bul ko tooñ bu jël alalam te neexu ko boo ko soxlaa na nga ko laaj wala boo nga jënd ko wala nga xam ne def moom ci yoon boo xam sera may na ko mu ni barke nag moom du wàññi ko mukk foo fekk day doon ne lii nag yoon la wax boo ko toppee dina jëme àddina moom sëriñ bi wax na ba tey ci wàllu ci barab mooy nit ki barab ñu war a toog mu ne doomu aadama génnul juróom-ñaari barab te juróom-ñaari barab yooyu yëpp am na ñaari mbir yi fa bàyyi ko mooy ban jotaayu waliyu ak jotaayu borom xam-xam ak jotaayu ku woomal ak jotaayu ku ñàkk ak jotaayu ku réer ak jotaayu jigéen ak jotaayu gone mu ni jotaay bu nekk na ñaari yëf dana ci bàyyi ko mu ni bu dee jotaayu waliyu dëddu àddina dana fa bàyyi ko barke dana fa bàyyi ko bu dee jotaayu borom xam-xam ñaar dana fa bàyyi ko mooy xam-xam ak xikma jotaayu ko woomal nee na ñaar dana fa bàyyi ko mooy xër ak xementeef ci àddina jotaayu ko ñàkk ñaar dana fa bàyyi ko mooy sant yàlla ak doyu jotaayu ko réer ñaar dana fa bàyyi ko mooy fàtte ak mooy yàlla jotaayu jigéen toroxte moo fay bàyyi ko ak mu may jotaayu gone bu dee jotaayu gone reetaan ak foo ñoo fay bàyyi ko fekkee ci wàllu muñ mënta ñàkk nga tudd yonent yi mel ni ayuba après da koo tudd wax na ko waskur abdana ayuba na nga tudd na nga fàttali suñu jàmb ayub al aziz dafay nettali ni ayuba ab yonente la woon ci jamono yaquba alayhi salaatu wassalaam ci wàllu Damasq ña fa nekkoon foofu lañ ko yónni woon asad yi nee na ayuba yàlla da koo mayoon alal ju yaatu mu daan
berneel ay ganam waaye ñàkk ñi di ñëw këram mu leen fat daan boole yii nag daan commerce daan bay yàlla may ko njaboot gu yaatu may ko alal ju bari may ko ay doom yu sakkan war mu nabbi nee na Ayuba ba tey jaamukat yàlla bu mag la woon ña daan jaamu yàlla jamonoom moo leen ëppoon alal dàq leen jaamu yàlla Iblis jamono boobu da daan yéeg ci kaw asamaan si yóbbu tëreeguñ ko bu ñëwee di waxtaan ak malaayka yi di tagg Ayuba ci yiw wu bari bi jaamu yàlla bu bari bi tabeem geeg berne gi muy bernal gan gi Iblis ñi ak kañaan dugg ko mun leen Ayuba de bu ñàkkoon jaamu yàlla bu tar gi muy def dana ko bàyyi suñu bor bu ma xirtaloon ci moom ci alalam ma dem ci dana bàyyi jaamu yàlla gi suñu borom wax yu ko fa awha llaahu ila Iblis suñu borom daal di wax yu Iblis ni ko demal xirtal naa la ci moom ba mu ñëwee Iblis dajale mboolem ay soldaaram yépp ñëw ci mbay ma jur ga bàyyiwul dara amul lu dul daal suuf soo xam ne sawara da cay bàyyi koo ñëw lakk mboolem alal ji mboolem mbay mi Iblis ñëw ci Ayuba fekk fi muy neex na fi muy jaamu yàlla ni ko waaw yow ki ngay julli di ko jaamu de lakk na sa mbay ma rey na jur ga alal na say doom Ayuba nit maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom ma ko joxoon jëlaat ko Iblis delluwaat yoonu ñaareel daal di échec daal di torox jéegaat ci asamaan si ba mu ñëwee malaayka yi ne ko yow noo gisee mu ni Ayuba mu ni Ayuba de mi ngi ci kàttanu suñu borom ba tey ak dëgëram waaye nag suñu borom bu ma xeetaloon ci ay doomam kon mu bàyyi jaamu yàlla ci bari waxi ko ne ko may naa la sant ñu àgg ci ay doomam Iblis ñëwati yëngal kër gi wëlbati ko doom yëpp rot ci suuf kër gi daanu seen kaw ñëpp ñu amaasu lo al ko di faatu Iblis ñëwaat ci Ayuba fekkaat ci mihrab bi fa muy jaamu yàlla di yaale borom Iblis daal di jooy Ayuba ni ko lu xew mu ni ko kër ga de daanoon sa njaboot ga seen buddi yaa ngi walangaan deret yaa ngi tuur diggante boobu nag Ayuba xol doomu aadama jàpp mu am yërmande ci njaboot gi Iblis loolu mu def occasion rek am mbégte teewul Ayuba di gàtt rek Ayuba commencé tuubaat dellu ci borom jéggulu li nekkoon ci xol Iblis yéegaat ci asamaan ñëwaat malaayka yi ne ko ñoo gisee Ayuba mu leen Ayuba tey mais ngi ci dëgëru suñu borom waaye nag suñu borom bu mu mayoon sañ-sañ ma àgg ci yaramam kon mu bàyyi jaamu yàlla bu metti mu def suñu borom jox ko ndigal ne ko may naa la sañ-sañ boobu Iblis ñëwati ba jege ko wal bakkan bi mu neew wi yaram wi tàng jër yuur yi tàng ndëgg yi di metti Ayuba jël ay xeer di ko wokk ci yaram wi muy dagg wey di rot ginnaaw bi yaxam ginnaaw bi di feeñ bu mu commencé soppiku yaram wi soppiku sax yi di ci yéeg metti wu tar dugg ko fekk jamono boobu Ayuba ñetti soxna la yoroon ñun ñëpp ñu dem ba mu des Rahma nekkal ñun Iblis daal di ñëw ci dëkk bi ni leen Ayuba nii boo leen ko génn dëkk bi dana wàlli seen njaboot gi te yéen ñëpp al ko waa dëkk bi ni Rahma mi soxnaam ñu ko génneel Ayuba wala boo ko ñu ray ko Rahma yan ko ci ay mbaggam jëm ba ci àll mu lay tàkk bàyyi ko foofu kisaa yi day nettali nag ni sax yi bi ñu commencé yéeg ci yaramam dafa dem bay waaj àgg ci làmmiñ wa mu ragal dana ko yàqal ak jaamu yàlla mu ni anni masni dur wa anta arhamu rahimin man daal lor nag laal na te suñu borom moo dàq yërëm képp ku yërëm fata jëm naa loolu kas naa maa bii mu bërin suñu borom nangu ñaanam wuññil ko lor gi nekkoon ci moom ñu ko wuññee nee na suñu borom fi leen Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam jox ko benn granat bàyyi ko ci àjjana ba mu dikkee Ayuba ne ko yow jaam bu sell bi yow ndax da nga may wettali ginnaaw bi nga xam samay mbokk dañ maa fan wala ma ginnaaw Iblis daal ñëw ba jege ko jox ko mu lekk bu ñu ko lekkee nag ci changé lañ wax ni la metti bi nekkoon ci yaramam commencé bàyyi. ñu lekkee granat bi lekk maanaam
metti bi doon metti ci yaram wee sax yi yëpp commencé wadd Jibril ñëw ba ci moom ni ko jugal mu ne ko naka laay jugee te amatuma kàttan amatuma menn pexe Iblis maanaam Seydina Jibril jàpp ci loxo ànd ak moom dox fukki jéegoom ñaar ni ko dóoral sa tànk càmmoñ bi mu dóor ko ndox mu tàng bàyyi ko fa mu dóoral sa tànk ndajoor bi mu dóor ko ndox mu sedd bàyyi ko fa mu ne ko ndox mu tàng mi sangoo ci ndox mu sedd mi naan ci bi mu ci sangoo naan ci taar boo xam ne nam meloon lu ko raw suñu borom taaralaat ko delluwaat ko jëmm ji mat delluwaat mboolem alal ji dikkaat lépp ñëwaat yàlla defal ko tawféex yokkaat alal ji yokkaat wërsëg wi mu daal julli ñaar rakk su jooti ko sant yàlla pour wax la mun fi mu mujjee ak yow fii rek sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin kon képp kuy mun yaa nekk ci aw yoon yaa nekk ci dëgg te ala kulli xaal inna allah maa sabirin kon foofu lañ ko tënk fekk ngir laaj jëm ci nag na li laaj la waaw ki nga xam daal am jigéen ku moo gën a yàlla ci may nga daal am jigéen ku moo gën a yàlla ci may jigéen kan moo gën a yàlla ci maye ko borom xam-xam dañuy wax ni jigéen bu fekkee doomam mi ngi fi moo gën a yàlla mu maye ko fekkee doomam nekk fa sëtam bu góor moo fa gën a yàlla mu maye maamam jooju fekkee sët bu góor bi nekku fa bàyyi doo la ñëw gis nga bàyyi doom jiitu na ko sët bu góor mujj jiitu na ko bàyyi door a may fekkee bàyyi nekku fa ni ko borom xam waxee boobaa mbokk day door a ñëw mbokkal ndey ak bàyyi tey góor moom lañ jiital teg te mbokk ñu bokkal bàyyi rek tey góor buñ jàllee seeni doom dikk maam door a dikk fekkee maam jàll na bàyyi tax moo ci topp bàyyi tax ci mbokkal ndey ak bàyyi moo ci jiitu ki ci dopp ci wàllu keneen ki mooy ki mbokkal bàyyi rek fu ñoo jàllee seeni doom bu fekkee ñooñu la lislaam jiital ñu war a maye ci kaw nag foo ko fekk nag ki bokkal ndey ak bàyyi moom lañ jiital ki mbokkal bàyyi loolu ñu bàyyi ko ci xel fekkoon nag koo xam ni mawlaa la koo xam dañ ko daan moom démb te gisuñu benn géño boo xam ne ci kilifa war nañ ko mën a maye kon ñi ñoo koy may benn ki nga daan moom démb gore leen kooku moo koy may fekkee ku mel noonu nekku fa na ko àttekat jullit maye bu fa àttekat bi nekk mboolem ji dajoo maye ko waaw ba léegi kii daal takk jigéen ci biir idda lislaam xam nga jigéen damaa jëlle takk ko ci biir idda waaye labat ko fees sax dañ koy tere dafay arab may na nga gaaral goo xam ni day xaw a nëbb ñu xam naa de yow la doo lamb ci misaal loolu lislaam may na amaa nga takk ko boo ko takkee ci biir idda ji nag surtout nga jotee moom ci idda ji dalay araam mutlaqan ittifaqan xam boobaa doo ko sañ takk mukk abadan lay doon araam dappatal lay doon waaye nag fekkee da nga koo takk ci biir idda ji yàlla def nag njëkk ngay wéetamu ñu tas ko ñu sariya ñu yàqaat ko ñu seen sëy bu wérul kon ginnaaw mën nga ko takkaat ni idda ji jàlle waaw ba léegi kii daal jigéen bu ko ñaari kilifa maye lan la ci am jigéen ñaari kilifa maye ko li ci ëpp li muy demee mooy day fekk jigéen gi ñëw ni ko boo gisee ku mu mat borom kër maye ñëw ci keneen ni ko boo gisee ku mu mat borom kër maye mën naa nekk ñaar mën naa nekk ñett mën naa nekk ñeent ba tey lu mu ci doon waaye boobaa nag kii nga xam ne moom lañ njëkk may kooku mooy walaagal lu dul nag moom dañ ko njëkk may nañ ko ci am na koo ko maye am keneen koo ko maye may ko keneen ko may nañ ko yoonu ñaareel waaye ki ñu ko may yoonu ñaareel yëgu ko wéet ak moom boole ca
kon ku njëkk gi day ñàkk ñu dégg wax ku njëkk gi dëgg la moo ci gënoon yàlla moom lañ njëkk may waaye dañ ko mayaat keneen beneen kilifa doo ko may te xamutoon kilifa gi may na ko te ki ñu ko may tamit xamul ni moom ñi may na ko ñu may ba mu wéetoo ci moom kon ku njëkk day ñàkk loolu ci loolu solo waaw ba léegi kii nag man dafa ñàkk borom kër mooy ko am borom kër rek wala jigéen ñi la war a def waaw koo xam ne dafa borom këram daa xamul fan la nekk ci àddina xamul fan la bu fekkee l'islam day àttewu kooku day ñëw ci xaadi bi bu nga ko waxee àttekat bi danaan ko day xool ba xam borom kër bi bàyyi na fi ab dund bu yaatu te ndaw si mën a muñ boole ca mu àppal ko jiirub ñeenti at pour ñu vérifier jëkkër ji fan la nekk bindee lekkar fu nekk ñu laaj ci fa bu ñeenti at yi matee mu dikk fay lay xam dina sukkur fekkee ñëwul nag kon danaa ko iddewul ko faatu bu boobaa nag ñu doon koo may li ciy muskila mooy ñu may ko nag borom kër bi daal di feeñ ñu dégg ko feneen loolu fekkee dañ koo maye ba nekk ñu dégg ko feneen mi ngi ci barab sàngam wala borom kër bi dikk na kon boobaa fekkee duxul amagul mais ci ñu ko may mayu ñaareel bi te wéet ak moom ko dañuy fi gisay jox ko jëkkër bu njëkk ji wala boobu ñu yëg ne dafa faatu ba tey fekkee dafa faatu goo xam ne ki ñu ko may yëg na ko ndaw si yëg na ko ñu borom kër bi kat faatu na waaye diggante bi mu faatoo jot ñoo wéet bu ñu jot ñoo wéet jot ñoo sëy ci ab lal kon boobaa dañuy tas sëy bi mu iddiwu kële mu iddiwu jëkkër yow nga xam faatu yëg na ak faatu ba mu faatu yàggul fekkoon nag duxul am na kon sëy bi moom day continuer borom kër bee du ko iddiwu ci moom waaw ba léegi kii de nag bu dee ñu war a nekk jigéen bu ñoo tolloo dara dañ koy xëccoo kan moo war a may wala ban dëkk la ko war a may. waaw bu dee loolu li koy waral mooy lu mel ni que ndaw si maanaam ay doom yu góor dañuy limu wala boog ay mbokk yu góor dañuy limu wala ay baayam la dañuy limu ku nekk ni maa koy may wala boog kenn ku nekk ni maa koy may wala loolu benn wax la ba ci topp mooy bi ñu wax léegi mooy ban nit lañ ko war a may kii ni kii laa koy may kii ni kii laa koy may lan ci sori boobaa àttekat bi muy ñëw xool njaboot googu ku ci gën a ragal yàlla mu ne ko maye bu dee ban jëkkër lañ ko war a may boobaa àttekat bi mooy xool jëkkër yi ñu fi indi kii ni kii laa koy may kii ni kii laa koy may day xool ku ci ëpp ku gën ci ndaw si ne mooy ki ci gën a jub ku ci gën a ragal yàlla àttekat bi nañ ko may kii noonu lañ koy àtte ba pare kii de laaj ndax jigéen sañ naa maye jigéen sañtu maye jigéen sañutu may moo xam wasiyu la moo xam maalikiyatun la bu mu ci doon moom day wàkki jigéen day wàkki bu dee dañ koo xam doomam la wala dañ ko dénkoon wala ab jaamam la bu ko bëggee maye day wax benn góor ku ko mayeel jigéen li man sañ naa ñaani na mën naa ñaanal xale bu góor boo xam ne moo ko yor ñaanal ko soxna ba tey loolu mën naa nekk waaye maye daal moom mën ko moom sala la koy tere kii de daal jigéen ko ëmb sañ naa ko war waaw jigéen bu fekkee du ëmb ak kuy nàmpal ñun ñëpp ñoo bokk àtte bu leen wóoree daal mënuñu koo ànd ak koor gi ëmb wala nàmp mënut a ànd ak koor gi may nañ leen ñu dog bu jàllee ñu fay may nañ leen ñu dog bu jàllee ñu fay ndax loolu tax kii de daal ko xam dara foo ak jigéen ba day jéem ci moom waaw kuy foo ak jigéen bu dee ci bëccëgu weeru koor la dañuy xool baax lan moo génn bu dee masi moo génn am na àtte boppam bu dee mani moo génn am na àtte boppam bu dee masi moo génn mooy ndax mu woyof moom xam ni ñaare booy xalaat jigéen wala ngay foo mën na ko génn kooku da ngay fay bu dee mani mi nga xam ne nag ñaare li ci ëpp ngay ànd ak jigéen di sëy ak moom wala boog nga ngay xalaat bu yàgg léeg-léeg mën na ko génne bu dee mani moo génn da ngay fay wala ko kafaara waaw ba day kii de daal jigéen boo xam ne am doom mu toog ñetti weer amaat doom jëkkër ji nag loolu say xalit ënd na ko loolu ñaare
xam nga ay cheikh ñoom ñu ëpp ñu bu dee aaday Sénégal dañuy jàpp ni cheikh moom dañoo war a toftaloo génn loolu moom kenn moom nangu nañ kii doomam la ku njëkk ji moom ndaw si am na doom mu nangu ni doomam la mu am ñetti weer wala ñeenti weer maanaam gën kaa néew ëmb daal gën kaa néew ëmb juróom-benn weer dañ maa ngi ci juróom fan ñu ko waxee woon masala bi jàll diggante boobu mu am fi doom man dafa am ñetti weer wala ñeenti weer mu amaat beneen doom fekkee jëkk ji da koo weddi kenn du ko digg lenn moo mën a nekk bu dàqee doom ji njëkk ji dañuy nangu mu dàq doomu ñaareel bu nangu kii faawu day nangu dañ koy nangu danaan faaw wóor yaa ko jur islam loolu ko force faaw yaa ko jur ndax bu matoon nag gën kaa néew ëmb masalan bi kii juddoo toogaanu juróom benn weer mu amaat yeneen bu ko neexee nekk juróom ndax fekkee ginnaaw laab loolu nag bu ko naan weddi ko waaye bu fekkee matul gën kaa néew ëmb kon boobaa dañ koy yéegal ci bàyyi loolu la xalil Cheikh Xalil indi masala boobu waaw loolu day bari na ci armée yi léeg-léeg nga ñëw fekk ñu jullee néew bi nga ñëw ñëwee ca benn kabar wala ñaari kabar kooku boo ñëwee dañu naan teg diglu imam bi imam kabaraatee nga door a kabar doo dugg julli bëgguñu nga ñëw rek dugg ji allah ko dugg ji déedéet yow dañ laa raw fekk muy ñaan bàyyi ba mu kabaraat ba nga dégg imam kabar moom maanaam bu ñu kabaree nga door a kabar dugg ci julli boo paree nag fekkee ñaari kabar la nga rawee néew bi yëkkateeguñ ko dañuy bëgg nga kabar jàng ñaan ci kabara jàng ñaan bi lay ñaari kabar mu daal di jeex daal di sëlmal fekkoon nag mayuñu la temps boo xam ni dañuy jullee rek yëkkati seen ñëw kat da ngay toftale kan allahu akbar kabari daal yi noonu nga koy toftale jullee ñëw ginnaaw takkusaan dañ koy def fii ci Touba ak ci yeneen barab waaye daa am waxtu woo xam ni dafay araam ku jullee fu néew am na ci waxtu wax bi ñu koy sib moo tax bii booy jullee néew moo xam ginnaaw takkusaan la wala ginnaaw suba la dañuy bëgg nga teel mu baax soxna la boo jullee gaaw a def ko ndax am na ci waxtu woo xam ne bu demee ba jant bi commencé lang am dërëru ji muy dugg bu baax foofu dañ koy sib bu jant bi commencé so foofu day araam foofu bu faa jullee néew da nga war a taxawal ba mu julli timis ba nga jullee néew bi lu dul ngànt bu mooy néew bi mënut a xaar dafa soppi kon may bu dee ngànt dafa am noonu may na ngànt moom day dindi lépp loo xam ne sore da ko teewoo waaw wala kii de laaj imaam bi toogee ci kaw minbar bi parce que ngànnaat la wala dégg imaam bi toogee ci kaw minbar bi fekkoon yow imaam dafa te commencé guddi xutba loolu ñu ko si loolu yaakaar naa mi ngi si jëwër sa jëwër andi na ko dafa toog ci minbar bi kon ci commencé guddi xutba dañ koy sib bu commencé xutba day xaraam loolu mooy masab Maalik waaye boo xoolee say xalil am na fu muy waxee ne Sulayk al-Xatafaani bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kaw minbar bi moo tax yeneen mazhab bi ñaari dañu sukkandiku ci xadis boobu bi Sulayk dikkee dafa ne ko qum wa salli rak'atayn jugal nga julli ñaari rak'a te boobu yonent sallam ci kaw minbar bi waaye Ibnu Arabi mi def alwasaaya da koo taarif li mu ko waxee dafa ni Sulayk miskin la woon dafa ñàkkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nit ñi gis ko mën koo sarax loolu la waxoon moo taxoon moom masala boobu mazhab Maalikiya ñoom duñ jëfandikoo loolu xadis boobu li ñuy jëfandikoo mooy imaam bu toogee ci minbar bi amoo droit naafila amoo droit nuyoo ku la fay nuyoo waroo koo delloo waroo jàng xam waroo tudd li la sant mooy nga tekk digloo bu commencé xutba nag day aram boo ko defee mën nga am julli tisbaar mais doo aju kii de laaj mbaam moo ci doy na leen waaw mbaam bu dee mbaam xam nga mbaam bu dee masabu Maalik mbaam foofu dafa am mbaam àll am mbaam kër am xanaa daa bëgg xam moo ci dagal bu dee mbaam kër moom ittifaaqan ñëpp dëppoo dafa araam kenn suñu ko lekk mbaam xuux moom ni ñu ko araam dafa jéggi réew sa karaw daal yëpp moom bul jege bul laal dafa araam ittifaaqan léegi kay bu dee mbaam àll yi nga xam ne day am ay train yu rëdd noonu yooyu dagan naa lekk mu des beneen mbaam bi mooy ngara la xam mooy lekk gerte yi kooku ba dañ ci wuti am ñu dagal na am na ñu dagal waaye mel ni wax dëgg yàlla mooy dagal na waaw mbaam yi daal
bu dee fas sax moom ba tey yooyu yëpp day dugg ci day araam bu dee masab Malik waaye imam Shafi ñaan fas moom ba tey des da ko lekk. waaw parce que bii daal su ma nekk ay yëngu yu koy jaay yàlla dañuy ñoxe réaction boobu. xam nga yéefar muy waa kër Seydina Isa quelqu'un yi wala yahudi muy Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam ñoom bu ñu rey mënees na koo lekk li ñu bañ kay moo ñu tudd leneen du bokk ak yàlla wala ñu tudd Isa kese wala Moussa kese yooyu dañ koy tere léegi bu dee ku mel noonu bu la wóoree ni moom bu ñu tudd na Isa ak yàlla ba tey baax na des na ko lekk ndax yàlla lañ ëppal doon Seydina Isa dañu bañ moom infiraat mun faridu bihi lañ ciy bañ moom yore Seydina Isa ñu tëral dina xërëm kooku doo ko lekk léegi nag bu dee boobu loolu la wala ñu jaay yàpp wala waaw dañ ko jaay ba tey fekkee dañ koy jaay yàpp xam nga ba xam yàpp ndax yàpp ne dañal la wala yàpp ndax dañ koy pakk séegul xam nga ban façon yàpp la loolu moom xaaxi bi ci yéen différence yoo xam doy na sëkk man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fi l-haraam ku tàbbi ci lu lënt da nga tàbbi ci lu xaraam comme dafa lënt kon loolu wax ni ko mu gën a wóor am na ci ñoo xam ne nag bu dee réew naar yi ñaare bu ñu ñëw foofu dañu leen mun xalaal ñi dafa dagal comme bu dee lu mel noonu xam ne dañ ko jaar ci ay barab ñu wane li dagal na moom ñu wane loolu moom daa ci taw xoof moo gën a wóor. waaw ki nga bëggoon ko indi ay leeral ci waxee jumaa ndax sañ nañu jëfandikoo bagage yi nga xam ne jumaa ji ñoo ko tax a jóg ñu koy jëfandikoo feneen ak fu mu nag yoon ak bu fi yëpp. xam nga jumaa daa am yoo xam ne taamuñ ko fa jumaa taamuñ fa di fa waxtaan si mbirum àddina taamuñ fa di la layal taamuñ fa tamit di fa yéene loolu dañ koy def waaye taamuñ ko jumaa daal buñ sañoon tudd yàlla rek lañ fa sañ a def waaye ak war muy jumaa ji tamit bokk na ci lépp loo xam ne ci lu jëm ci jumaa ji la mu yem ci jullikaay bi rek loolu daal loolu tam nañ ci jumaa tubaab bi daa dee de ñoo sonn de tubaab bi dee de daa dee de waaw ñu ñaar ñu dañ jël natt rek ñu natt dama sa baat day natt rek këree rek benn bu ñu demee ba heure sa jot taxawal benn dana dangeen teg ci kàmbar nga kàbbar si jot ñi kàmbar si jot dégg nga buy si jot ci kàmbar waaw parce que boo ko defee duñ ko xam man ne ko xattal waaw xam nga kàbbar ñaar ci xam ñaar lañ si booy dem da nga war a kàbbar allahu akbar booy yi da nga war allahu akbar yooyu rek la am sënni ci xam ndax fekkee da ngay def julli farata boo ko julli amaana maa moom jàpp da ngaa juum allahu akbar nga xam ne juumoo da ngay ci xam loolu dagal na ne dina laaj beneen nee na dagal na ñu fayee ko alal di xaram dagal na ñu fayee ko alal di xaram ñu fayee ko alal di xaram xam nga lislaam xamul alal ji fu mu jógee fu mu bàyyi ko yow ni nga ko amee lay xool yow daal liggéey bu sell ñu fay la bu sa yoon nekkul fan lay fayee en tout cas yow bu ñu ko amee na lew bul xool diwu sàngam ba la koy jox ni nga ko amee lew naa loolu si yoon nekku ci lu ci dugg da nga koo tere sa ngay gëstu loolu dañ koy tere li yow daal li nga xam ne moo la wax muy si devoir liggéey bu dagal fan lay fay moom dagal na ak fu mën a jóge dagal kii la laaj beneen nee na dagal nañu rek alal carte alal carte ban carte alal carte dëgg na riba alal carte dëgg na da ngaa carte même boo ko dàqee sax dëgg na dañ la koo tere riba la loolu dañ koy dem sant ko te ittifaq loolu moom dafa ñu ci wut sax kii la laaj nee na imam jël wala ba imam jël ba leen boo koy di julloo ci ginnaaw imam loolu fenn lañ ko may mooy felee da ngeen di tukki te may nañ leen mbooloo ngeen may nañ leen yéen ngeen fekk imam ratib julli bu rek ngeen julli si julli mbooloo may nañ leen musaafir lañ may waaye li tax bu ñu ko may waa dëkk bi dañuy bañ ñu jàpp ni julli dañoo booloo wut dañoo noonoo dañoo jubal moo tax dañ koy sëpp dañ koy tere imam ratib bi julli bu noppi kenn ñu wëlu faa def julli mbooloo bu dee si dëkk ñu nag par kenn ñu war a julli kenn parce que dañ lay def ne bu ñëw fekk imam bi am ñenn raak xam ne taay kese sëñ yow yow bokk si julli ñun nag bu jullee bu jigéen day kàmbar am doo ko da bu jigéen da ngay kàmbar
waaw xam nga bu la fekkee julli gi am nga si ñaar rakkan boo duggee da nga kabar ak boo fekkee ci julli taay bu mujj amoo ci benn rakkan foofu ci boo duggee da nga kabar. yeneen ñeent na moom mooy suratu sartu noddukat am na ñu ci taamu benn bi ci njëkk ab jullit mooy nodd ab yéefar bu noddee du wér ñaareel ba na nekk aqil na nekk ko am xel na nekk baaleex nekk mu kàllaf bu dee gone taamuñ ko waaye nag fekkee xamal nañ ko mbiru nodd ya boobaa dana dagan ci tënk rek waaye ëpp na loolu. atkat araam jiddan naafila liñ ci seen fay mooy ñaar ak fajar kooku mën nga koo fay ba keroog tisbaar bi jot bu la xasee ba romb waxtu xam nga ñaar am na yoo xam du fay masalan lu mel ni que yow naa ñëw fekk imaam julli nawaaf yi ñuy def ci koor gi mu rawee la ñeenti rakkan boo jógee da ngay mottali sa julli waaye doo fay ndax fay mooy julli ga daa faat daa romb lu mel ne rek li ma ko wax sànq nga julli wax ko si daal di kooku doo ko fayati suul ab néew loolu dara gëstu moom voilà li si baax parce que si naaj bi jar a bàyyi xel ngay gëstu di amoo ci aajo xëy na lu ay teggin rek waaye gëstu moom si jul daal lañ koy subee jël sama baat bi deen de nga daal def ñaan waaleykum salaam waaw ci julli fajar kër waaw fajar kër jullee kër yaa ngi ñëw ci jàkka ji ba ñu salaat na loolu ban salaat ba ñu salaat waaw am ñoo xam ne bu ñu dañuy taxaw ci buntu jàkka ji bañ a dugg bañ taxaw ni loolu am ñoo xam ne dañuy yor dugg ci jàkka ji waaw loolu si ko am wala taxawaay bi ci bañ taxawal moom moo war waaw bu dee julli woon nga sa kër ñaar rakkee fajar la gën boo ñëwee nga taxaw si buntu jàkk ji bi imaam li xaar nga laa julli waaye loolu taamuñ ko liñ tàmm woon nga bay jullee sa kër ñaar rakkee fajar boo ñëwee ba si jàkk nekk nga yéene tahiyatul masjid boole ko ñaar rakkee loolu ñu gënoon tàmm kon nga doon def waaye nag teewul nag boo ko defoon du wàññi dara mën nga def julli ñaar rakkee fajar ñu war def tahiyatul masjid loolu mën nga ko waaye li ñu tàmm woon ndax borom xam dañuy wuti ndax boo jullee ñaar rakk fajar ndax boo ñëwee da nga def tahiyatul masjid wala déet waaye boo ko defee baax na li ñu gënoon ñaar rakk fajar nga bañ koo julli sa ba ñëw bi yéene ko defaale ko yéen ci tahiyatul masjid waaw loolu wax la gën a baax bañ jël ci baax waaw loolu mel ne xaw naa jàdd xam nga daf koor daa am lu ko yàq koor daa am lu ko yàq loo xam ne yooyu bokk ci yàq koor waaye dafa bokk ci li wàññi sa tiyaar ndax da nga koo sa temps da nga koo jox ci loo xam ne dundaloo ko waxtu te loolu perte temps la waaye nag yàqut koor waaye temps moom ko def nga ñu sib moom ndax koor ci bëccëg ramadan dañu ko sib ñu ko sib bu dee fooy boo xam dafa aram ba tey day aram mu mel nga julli di sàcc yàqut julli waaye def nga li aram loolu rek la moo joxe numéro bi rek 613 35 am na ñoo xam dañ ciy wootee di laaj bu ñëwee itam 77 613 37 51 77 613 37 51 bu ñëwee dana yomb liggéey bi ñu koy ñu ñaan yàlla def fi jàmm def tawfiq comme bismillahi rahmani rahim sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira وتلك هدتنا آتيناها وحبا من عندنا الشر الرحيم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدى من قبل من ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس
إلياس وكل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم بينهم وهديناهم إلى صراط مستقيم لو أنزلنا هذا القرآن على الجبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب الشهادة الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما يشركون والله الخالق البارئ المستمر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في الأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسول الله عليه وآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته في الحال والمآل لا آخر لا قدر قبل قريبة عند الرسول بعد الصلاة بلا آمن بالعلم لا من كل كريم يكرم من بعد ما تكرم رسول الله لكن الله لازم الحسن الرحمن وهذه المشكلة وكافة الزمان وافتح لنا كل باب كل فتح على الصلاة وعلى سنة النبي والأبناء والآخر عند كل جنبار وسعد دائم من الحكم والصدق التوفيق التشريف رضوان الله أكبر وجاه القديم رسول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.